بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه وخلفائه أجمعين ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر وأعوذ بك من عذاب في النار وعذاب القبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi dëkk Sénégal ak diaspora bi yépp ñi ngi ànd ak yéen ànd ak suñu bopp ci sunu émission xam sa diine ci Malikiya TV leeru Maodo. àndoon nag suñu bopp ànd ak yéen ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne suñu boroom daf ñu ko moytandikuloo. yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam wax ne nañ ko moytandiku ndax dafay alak nit. bàkkaar baaxul mbokk yi. waaye nag li dal xel mooy yàlla ubbi na buntu tuub jamono bu jaam bi tuubee rek yàlla nee na maa ngi ci sama bunt dama koy nangu. wa tuubu ila llahi jamian ayuha almuminuun laallakum tuflixuun. yaa ayuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuuxa ba aaya ba jeex. yàlla nee na man tuubkat yi sax dama leen a sopp ndax bugguma tëj bunt tëj fenêtre wàcce rideau kenn doo am échappatoire. lu jaam bi taq-taq lu mu tilim tilim yàlla nee na bu ñëwee jéggalu rek ma jéggal ko ndax moom moo di jéggalaa kon moo di at tawwaab moo di alxafaar mooy qaabilu tawb yàlla nañ yàlla boole ci yàlla di jéggal. ma nekkoon nag yow nag ci bàkkaaru ñàkk génne azaka li ci nekk ci daan ni ma la ko waxe woon ci bokkaale waxe la ko ci faat bakkan wax la daan yi yàlla teg ci ñàkk julli waxtu. noonu laa bëgg a ànd ak yow waxtaan ak yow ci ki nga xam ne dafa denc alal di ko ndàmb di ko rënk di wàññi di kon tey teg rek di bég di muuñ te nanguwu caa génne azaka daan yi koy xaar fii ak daan yi koy xaar ëllëg ca kanamu yàlla. mbokk yi jubluwuñ ci tiital la jubluwuñ ci ne la lislaam dafa soxar waaye liñ ci jublu rek moo di xam ne am na ku koy def te xamul am na ku xamoon te fàtte. yàlla ne na ngeen di fàttalente yàlla ne na ngeen jàngale te loolu moo doon mission sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam mooy mission saxaabaam yu tedd yi mooy mission borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko fi wuutu ba ci suñu jamono bii suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne fu ñu toll ñi ngi yëkkati seeni kaddu ñi ngi ñaax njaboot gi ñi ngi leen di wax li yàlla wax ñi ngi leen di tere li yàlla bañ ndax bu ëllëgee ñun ñëpp bu ñu teeree ci kanamu suñu boroom kenn du jéppi sa moroom te dafay am. yàlla nee na am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee ña toppe woon ak ña ñu toppoon dañuy poñente ku ci nekk di xul naan su ma xamoon ne nii nga mel duma la topp mosoo maa wan yàlla mosoo maa wax yàlla mosoo maa wax ne lii la yàlla bëgg lii la yàlla bañ. xuloo ba ne kur yàlla ne fii jeex na fii wax jeex na fa ngeen ko waroon a defe passé na fii bisu pay la bisu règle la bisu inventaire la. loolu moo tax mbokk yi émission yi ñu ciy xër di ci waxtaan di ci soññ di fàttalente fa tabarakallah ñi nga xam ne yàlla mën na leen gal ñu denc alal asaka war ci ñu xam bu ñu xamee jëfe suñu jëfee am ngërëmal yàlla ñun ñi leen doon fàttali itam ñu am ngërëmal yàlla. mbokk yi loolu rek mooy indi waxtaanu diine yi mais du dara loo fi wax rek waxi jàmbur la da ngay nettali rek. góor gu baax ga daanañu wax na radiyallahu anhu lu fi waay di wax rek waxit la nettali waxi jàmbur nag jarul kaala gu rëy jarul muur sa gémmiñ jarul ay pexe waxal te yàlla tax te bul ci gis sa bopp ndem bëgg nga ci am ngërëmal yàlla. kon mbokk yi maa ngi àndoon nag yéen ci émission bii passé comme que wax naa la lan mooy azaka
nga laaj ma ne ma lan mooy xikma ci yoonal gi yàlla yoonal azaka waxoon naa la ko léegi nga di ma laaj xeeti alal yi nga xam ne azaka war na ci laa nekk ak yow nee naa la woon bi ci njëkk moo di wurus ak xaalis waaw moom la ñuy tudde an naqdaan wurus ak xaalis bu dee wurus waxoon naa la ne pour mu mat nisaab azaka war ci mooy dafay mat 20 diinaar nga ne ma man xaw ma luy diinaar ma ne la diinaar bi ñu wax nag du n'importe quel diinaar ak diinaaru shar'iyu boobu la ñu reconnaître ci l'islam pour nga mën a xam nag poids boroom xam-xam yi gëstu nañu ba xam benn diinaar ci ak diinaaru shar'i nga xam ne moo amoon bu njëkk te amatul léegi doxatul léegi nekkatul monnaie courante amul benn réew booy dem ñu naan la diinaar shar'i moo fay dox ah man xawma ko ku ko xam maa ngi lay ñaan nga baaxee ma ko parce que mën naa ko réere keneen xam ko waaye ci àdduna bi tey benn réew boo xam ne sa monnaie locale diinaar shar'i la wala muy dirham shar'i bëgg naa ko xam nga baaxee ma ko waaye nag boo demee ci mataaxif yi ci musée yi denc nañ ko fa bi boroom xam-xam yi gëstoo dem nañu ba xam benn diinaar shar'i ci wurus soo ko bëggoon a xam poids ci wurus naka lay toll ñu ne la 4,25 moom la benn dirham diinaar shar'i di peser soo jëlee 4,25 nga multiplier ko par 20 dana la jox 85 grammes kon léegi problème bi amatul benn jafe-jafe lijjantiku na ku am wurus moo xam bu ñu tëgg la wala bu ñu tëggul waaye na nekk wurus laa wax de nga yóbbu ca bijoutier ba mu peser la nga am 85 grammes moo xam 18 carats la wala muy 21 wala muy 24 mbokk yi azaka war na ci charte nga denc ko ren ba déwén ida xaala alayhi alxawlu ren ba déwén nag waxoon naa la ne na fekk muy ci atum jullit am na ñoo xam ne dañu yaakaar ne rek weeru tam xarit bu ñëwee ci lañ war a génnee azaka loolu ba tey njuumte la mbokk yi ku ci nekk sa azaka sama azakay keneen mën nañoo bokk weer ndax bokkuñu weer wu ñu am alal ki am ci muharram ba bu dellu see am na at ki am ci diggi booba bu dellu see am na at ki ko am ci weeru gàmmu su weeru gàmmu ba dellu see am na at ki ko am ci rakki gàmmu rakkaati gàmmu ba koor ba kori ba diggi ba tabaski fa tabarakallahu ku ci nekk rek sa atum bopp moom ngay am na ñoo xam ne nag dañ ko tënk rek ci janvier waaye diine ji waxul loolu am na ñoo xam ne dañ ko tënk rek ci muharram diine ji waxul loolu moo tax mbir mi dafa laaj jàng dafa laaj boo xamul fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun kon ki nga xam ne am na ci wurus 85 grammes wurus boo xam ne moo ko moom wurus boo xam ne bii itam garde na ko ren ba déwén kooku mbokk yi azaka war na ci lan lay génnee pourcentage bi mooy 2,5% te loolu danañ ci gën a ñëw ci kanam dana gën a leer incha allah bu dee xaalis itam wax naa leen ne CFA bu doon CFA nii rek azaka waru ci waaye CFA dafa am lu ko tungoom te li ko tungoom wurus la kon lépp loo xam ne dafa taxawaayu wurus ak xaalis azaka daf ciy war loolu moo tax mu ne wa ma yaxillu mahallahuma min al awraqi naqdiyati kon CFA azaka daf ciy war boo demee Mauritanie ouguiya azaka daf ciy war boo demee Gambie dalasi azaka daf ciy war boo demee Maroc dirham marocain azaka daf ciy war boo demee Europe euro azaka daf ciy war boo demee Amérique dollar daf ciy war ndax lu ci nekk dafa am quantité wurus bu ko garanti te wurus azaka daf ciy war la taxawaayu wurus ak xaalis azaka daf ciy war ñu ñëw ci xaalis pour nga war cee génne azaka il faut nga am ci lu tolloog 100 dirham 200 dërëm waxuma la suñu dërëmu CFA bii de 100 dirham shar'i laa la wax kon nga laaj ma ne ma waaw man dirham shar'i fan laa koy jëlee aw ma ko xaw ma ko man la kat borom xam-xam yi te duñu woon di nelaw gëstu nañu
boo demoon Fass Touré gii rek Cheikh El Hadji Mouhamadul Hadi Touré yàlla nañ ko yàlla fayal gëstu na ci gëstu yu am solo ak yeneen xam-xam yi mel ne moom tey fii ci réewu Sénégal ak boo demee bitim réew. am na téere boo xam ne bi Youssouf Qaradawi ak docteur yàlla na yàlla doole guddal fanam moo ko bind ci affaire asaka ku ci dellu da nga ci gis détails yu am solo yoo xam ne jàngale na ko ci. ak dirhamu shar'i mbokk yi li muy pesé ci gramme moo di 3,5 boo jëlee 3,5 yow mi yore sa machine à calcul nga jël 3,5 grammes nga multiplier ko par 200 te mooy ñaari téeméeri dirham yëm la waxoon dana la jox 700 grammes kon yow mi yore ci xaalisu gal pur 700 grammes denc ko ren ba déwén azaka war na ci. su ko defee soo bëggee xam yow mi yore CFA ndax azaka war na ci wala déet da ngay dem ci bijoutier bi nga laaj ko benn gramme ci xaalis min al fiddati al xaalisa lan lay jar bu nee la 1000 francs wala 1500 wala 2000 wala 2500 wala 5000 xawma ndax dafay varier ndax marché bi ku ci nekk xam ne dafa nekk ci ay loxo yu am doole yoo xam ne ñooy wëlbati boo demee ci bourse yi diggante bu gàtt bu leen neexee yéegal ku ñu bëgg nga am ay milliards de dollars da ngay am diggante bu gàtt ñu wàcce ko réew mu àndul ak ñoom sax ci seen wàllu doxalin seen wàllu politique bu ñu la bëggee xeex mën nañ laa xeex ci fexe ba sa xaalis daanu gis nga barigo pétrole bi ni muy yéegee ka wàcc te loolu yëpp ay jeu la yoo xamante ne bii ay loxoo koy def ay teeta koy def ay bopp koy def yoo xam ne lañ ci jublu rek mooy fexe ba haymana saytara al iqtisaadul alami ku ñu bëgg a xeex la ku ñu bëgg a daaneel la ku ñu bëgg a dal ci sa kaw dal ci sa kaw nekk ci loxo yoo xam ne gëmuñu yàlla ragaluñu yàlla gëmuñu éthique xaalis la ñu gëm alal la ñu gëm prestige la ñu gëm adduna la ñu gëm bànneexu adduna la ñu gëm seen yoon nekkul ci éthique ak ngëm yàlla ak yowmal qiyaama gëmuñu ko sax ñooñu nag neexu ñoo waxal moo tax jullit ñi itam war a ànd joxante loxo nekk benn tabarakallahu li leen yàlla may ci pétrole may leen ko ci or may leen ko ci xaalis ñu bañ koo jël déposer ko ci banque étrangère yi dégg nga di leen enrichir dégg nga te fekk yow yaa ngi ñàkkaloo sa waa réew loolu itam beneen waxtaan la boo xam ne mbokk yi jar na def ay assises jar na def ay waxtaan yoo xam ne pour àddina nit ñi sonn nañu de wallahi réew yu ndaw yii réew yu sous-développé yi sonn nañu lool ñàkk gi métti na te yàlla xañuñu wërsëg li fi nekk kay mooy distribution boo xam ne bii rafetul teguwul ci yoon mais soo amoon rek mbokk yi ñàkk gu bare bari dana wàññeeku fa tabarakallahu kon xaalis a ngi noonu wurus a ngi noonu ci gàttal yow mi nga xam ne bii da nga am 85 grammes ci wurus wax naa la ne nga denc ko at azaka daf ciy war yow mi nga xamante ne bii da nga am 700 grammes ci xaalis pur wala lu taxawaayam boo demee ci marché bi laaj ko benn gramme xaalis lan lay jar bu la ko waxee bu dee 1000 francs wala muy 2000 soo ko multiplier par 700 la génn soo amee lu toll noonu ci xaalis denc ko ren ba déwén azaka war na ci. loolu mbokk yi moo di ñaar yi nga xam ne ñoo jiitu ci alal yi nga xam ne azaka war na ci mu di an naqdaan bi ci tegu moo di al anaamu jur lu mel ne gileem lu mel ne nag lu mel ne xar kooku itam danañ ci ñëw insha allahu taala am na ci quantité yoo xam ne bii soo ko ci amee azaka daf lay war lu mel ne ak thimaaru wal xubub waaw lu mel ne meññeent yi ak pepp yi céréales yi am na ci quantité boo xam ne soo ko ci amee te moo di kullu muddaxarin muqtaatin min qamxin wa shaciirin wa fuulin wa luubiya wa adasin wa duratin wa sultin wa ruzzin wa naxwiha yii yëpp ay céréales la yoo xam ne ku ko am incha allahu danañ ci ñëw asaka daf ciy war bu dee lu mel ne meññeent yi lu mel ne tàndarma lu mel ne zaytuun lu mel ne zabib raisin sec asaka daf ci war wa aatu xaqahu yowma xasaadihi yàlla nee na bis bu ngeen góobee rek asaka daf ciy war yii moom ajuwul ci at ki nga xam ne dafay récolter ñaari yoon ci at mi mën naa génne asaka ñaari yoon ci at mi waaw bu dee wurus ak xaalis moom il faut que mu am at waaye ki nga xam ne nag dafa nekk ci céréales yi di ci liggéey ki nga xam ne dafa nekk ci mbayum noor di ci liggéey bu récolter ñaari yoon ci at mi mën naa génne asaka ñaari yoon ci at mi
kon loolu mbokk yi mooy alal yi nga xam ne azaka war na ci. bokk na ci itam urudu tijara, ki nga xam ne dafay liggéey ci commerce, boo demee marché HLM wala nga dem Sandaga wala nga dem Castor wala nga dem marché bu Kaolack wala marché Tivaouane wala Touba wala feneen ci dëkki Sénégal yi foo mën a dem marché yi fa tabarakallahu commerçant yaa nga fa ubbi ay boutique, ñii ngi jaay tissu, ñii ngi jaay ay appareil, ñii ngi jaay leneen ak leneen. loolu nga xam ne ay marchandise la pour commerce, loolu itam mbokk yi azaka daf ci daal di war. waaw am na koo xam ne nag moom dafa denc alalam di xaar prix bi yéeg pour mu jaay, su ko dencoon juróomi at marchandise mi di door a jar, buy demee bay génne azaka at mi mu ko jaay rek lay génneel azaka. mais ki nga xam ne dafay wëlbati mu di al mudir, nga xam ne dafay wëlbati di jënd ak jaay dencul, kooku mbokk yi bu demee ba at mi mat dafay xayma li nekk ci boutique am ci marchandise ci prix bi nga xam ne moo nekk ci marché bi actuel lay xam ñaata la, mu inventaire génne li fi nekk ci ceeb quantité bi ñaata la, prix bi na mu teg li fi nekk ci diwlin ci boutique bi, li fi nekk ci suukar, li fi nekk ci café, li nekk ci boutique bi yëpp moom lay inventaire xam ñaata la. bi mu ko defee par exemple fekk muy 5 millions ñu ne ko demal ci sa compte, am na alal boo denc, ndax commerçant du ñàkk compte bancaire bu muy denc alalam. ñu xool fekk fa par exemple 7 millions, kon dañuy jël 7 millions yi nga xam ne mooy valeuru marchandise mi donte jaragul, nga jël ko boole kook 7 millions yi nga xam ne moo nekk ci sa compte, nga boole ko muy 12 millions, nga war cee génne azaka 2,5%, wala nga jël montant bi diviser ko par 40 la génn moom nga war a joxe azaka. kon mbokk yi li ma la diggoon su ma la joxul lépp itam jox naa la ci aslaf, wax naa la alal yi nga xam ne azaka war na ci. bi ci njëkk mooy wurus ak xaalis, bi ci tegu mooy céréales yi, bi ci tegu mooy meññant yi. du yëpp nag am na yoo xam ne danañ ci ñëw ci détails yi mu gën a leer incha allah. bi ci tegu mooy urudu tijara, yii yëpp mbokk yi azaka daf ci war. anaam yi lu mel ne gëléem, lu mel ne xar, lu mel ne nag, yooyu yëpp mbokk yi azaka daf ci war. léegi nag mu mel ne am na xeeti alal yoo xam ne nit a nga koy am ci këram di laaj ndax azaka war na ci wala waru ci. mu di al amwalu allati la tuzakka aw al amwalu allati la tajibu fiha zakatu, alal yi nga xamante ne bi azaka waru ci. bi ci njëkk mooy lu mel ne ay fas. xam nga wax naa la gëléem, wax naa la nag, wax naa la xar, nga ne ma waa ki amee fas nag, ki amee bax la nag, ki amee mbaam nag, ndax azaka war na ci. ñu ne déedéet, azaka du ci war. alal joo xam ne itam am nga ko, alal ju ñuy azakaal la waaye matul nisaab, nga kooku azaka du ci war. lu mel ne alfawakih wal xudrawat, lu mel ne fruits yi, lu mel ne légumes yi, kooku itam mbokk yi azaka waru ci. waaye am na ay détails yoo xam ne aju na ci, incha allahu danañ ko gën a leeral moom itam. yàlla nañ yàlla defal sutura. alfawakih wal xudrawat même bu ci azaka warul, nee nañu sopp nañu boo demee ba récolté, boo demee tey fii ci ñaay bi rek ñi ngi bay carotte, ñi ngi bay nawe, ñi ngi bay chou, ñi ngi bay leneen ak leneen concombre, yooyu yëpp ay xudrawaat la. ki nga xam ne pomme, orange, banana ci loolu la nekk fa tabarakallahu, dégg nga di ci liggéey, kooku itam azaka waru ci. bu dee faakiha bi ci boppam, faakiha bi ci boppam azaka waru ci. waaye nag bëgg nañu yow mi ko amee boo demee ba yàlla mën a la gan donte azaka waru ci, nga ciy compati aslëf di ko jox ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, di ci dimbule sa dëkkandoo yi nga xam ne ñoom nga dëkkal seen bët di ci tegu, nga bañ koo lekk te bàyyi leen. yàlla ngi wax ci alquran wa anfiqu min tayyibati ma kasabtum, li nga xam ne bii yéen a ko fàggul seen bopp mu nekk lu teey, lu sell, lu daganta lew, bakkan di ko foytu, yàlla nee na na ngeen ci coppati jox ñi nga xam ne bii dañoo amul. bokk na ci li nga xam ne bii takkaayu azaka waru ci, mooy takkaayu jigéen ñi. waxoon naa la sànq ne la jigéen ñi dañu bëgg or, dañu bëgg wurus, jaral na leen lu ne fa tabarakallahu. waaye nag ko koy am rek yàlla na nga ko am ci anam bu lew,
yàlla boo jaay sa ngor, yàlla boo jaay sa diine, yàlla boo jaay sa yaram pour wute ko ay takkaay, jaru ko. buy ñëw yàlla na fekk muy lu dagan. jigéen ñëpp yàlla na ñu am ay takkaay, waaye yàlla na lew, yàlla na dagan. te suñ ko amee ba noppi nag bu ñu koy takk yàlla nañ ko wan seen boroom kër, waaye yàlla bu ñu ko génnee ci mbedd mi muy nekk loo xam ne bii dafay indi ëllëg daanu yàlla. mbokk yi lislaam wax naa leen ne dafay dugg ci suñu dund. soxna si ci kër gi buy génn na muy soloo, ndax am na tuuroo, am na sañ-sañu cuuraayu door a génn, ndax am na sañ-sañu tuuroo parfum door a génn, ndax sañ naa seet li mu gën a rafet la mu exposé ko ci mbedd mi. su ko defee criminels yi nga xam ne bi seen yoon nekku ci toog rek di tëru jigéen ñi di leen lor. waaw yàlla xam ne tey ci suba damay déglu benn émission sama yaram dafa daw. ay jigéen ñoo xam ne dañ leen di bind di leen liggéeyloo, ña leen liggéeyloo di leen def lu bon. xale yi dañuy dem ba jëlee ci loo xamante ni bii kenn mënu koo nettali, ñu yàq ci seen adduna. xale yu ndaw yi nga xam ne dañ doon jàng ñu yàqal leen seen adduna, ñi koy def topp seen bakkan di ay magi jëmm. xale bu am 10 ans 11 ans di door a dugg adduna xamagul dara, nga fexe ba def ko lu bon loo xamante ne bii làmmiñ sax rus na koo tudd. yàq ci adduna xale yi, yàq seen njàng, tas yaakaaru seeni wayjur. mbokk yi éléments yu mel noonu man ay criminel laa leen mën a tudde ci société bi, ay délinquants de la société laa leen mën a tudde. ñooñu war nañ leen a teg ci yoon, war nañ leen a jubbanti ba ñu xam ne li ñuy def c'est pas normal, jaaduwul. topp sa bakkan, topp sa bànneex ba lu la sa bakkan laaj rek nga jox la ko, nga jox ko ko. mbokk yi l'islam bëggewu ko noonu. boo gisee l'islam daganal sëy loolu moo tax, waaye am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci. jigéen ju leen romb bëgg nañoo xam lu ñu woddoo, xamoo ndax kii sa soxna la wala du sa soxna. te li ngay def bëgguloo ko def sa yaay, bëgguloo ko def sa bàjjen, bëgguloo ko def sa tante. te koo ko def ci penc mi rek yaayu jàmbur la, wala muy bàjjenam, wala muy tantam, wala muy sëram, wala muy ila axiri. mbokk yi nañu xoolaat, nañu defaruwaat, defaraat jikko yi bu baax a baax a baax. kon maa ngi ànd ak yow ci alal yi nga xam ne azaka waru ci. limal naa la lu mel ne fas yi, lu mel ne baxla yi, lu mel ne mbaam yi. alal joo xam ne bii azaka war na ci meematul nisaab. lu mel ne alfawakih wal xudrawaat, lu mel ne fruits yi, lu mel ne légumes yi, azaka waru ci. waaye bëgg nañ nag nga génnee ci jox ci ñi nga xam ne bii ay fuqaraa lañu ak say dëkkandoo. kon maa ngi tolloog yow ci takkaayu jigéen ñi. takkaayu jigéen ñi mbokk yi bu fekkente ne bii daf ko takk rek pour sañse ak bégal boroom këram, ak xam ne jigéen mënta ñàkk takkaay pour taar rek a tax mu takk ko, kooku azaka waru ci. waaye bu fekkente ne bii nag dafa bëgg a dépasser benn quantité boo xam ne ëpp na takkaay kese, te itam ki koy jënd mi ngi ciy jublu denc ko ba bu ëllëgee bu amee soxla mu mën koo wëlbati faj ci aajoom, kon dafa am leneen lu ci dugg lu bokkul ak ziina. bu loolu amee nag fa innahu tajibu fihi zakatu, azaka daf cay dal di war. kon loolu leer na. bu fekkente ne bii ndaw si li mu yore ci takkaay ziina rek a tax, taar, jubluwu ci benn commerce, jubluwu ci denc ba bu ëllëgee bu amee soxla man koo yóbbu ca bijoutier ba jaay ko 2 millions 3 millions faj ci soxlaam, bu loolu amul azaka waru ci. waaye bu fekkente ni bii taar bi nag am na lu mu laxas ci suuf, te moo di al iddixaaru li waqtil xaaja, denc ko ba bu ëllëgee bu soxla amee mu man koo jaay faj ci soxlaam, kon am na leneen lu lalu ci suuf. commerce dafay daldi bëgg a lalu ci suuf, donte commerce déguisé la. bu loolu amee nag mbokk yi azaka dafa ciy daldi war. bokk na ci alal yi nga xam ne bii laa tajibu fiha zakatu al jawahirul karima, perle yi nga xam ne bii lu mel ne yaquut, lu mel ne lu'lu, waaw wurusu lu'lu, waaw lu mel ne perle yaquut, yooyu yëpp mbokk yi bokkul ci li nga xam ne bii azaka war na ci. allahumma lu dul ki nga xam ne daf koo jënd nag di ci def commerce, illa an takuna li tijarati. waaw parce que loolu buñ ko defee kon ñi war a jot ci azaka dana bari lu ñàkk, dana bari lu bare bari loo xam ne danañ ko ñàkk. al jawahirul karima kal lu'lu'i wal marjaan wal yaquut,
yu perle yu cher yooyu nga xam ne ay millions yu bari lay jar asaka nee na waru ci de yow mi ko moom bokkul ak wurus nga xam ne 85 pour gramme rek nisaab mat na kii moom boo ko dencee asaka daf cee warul sax far waaye nag bu fekkente ne bi da nga koo jënd litti jaarati nga di ko def pour commerce fa tajibu zakatu fi qiimatiha moom marchandise bi ci boppam asaka waru ci waaye valeur bi bu ñu ko estimer ba xam ne nangam la asaka daf ci war ka urudi tijarati yal nañ yàlla boole defal tawfiq yal nañ yàlla boole dimbale yal na yàlla ubbil sunuy xol def ci ñu nangoo génne li yàlla moom balaa daan yi di ñëw ëllëg hada wa billahi tawfiq wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh